pour ma gën a gëm lu mu doon dama am ñett ñoo xamante ni fekk daanu leen man gëm-gëm bi des na quoi. ñett ñooñu man il faut mu daan Sa Thiès il faut mu daan Reug Reug il faut mu daan Boy Niang. doo nga nekk ndaanaan. man si man waaw mu nekk ndaanaan man nangul ko kullu faddalin léegi kullu la ci man mais faddalin bi il faut mu daan ñett ñii. Direct 24 di leen jaajëfal baax a baax tey nag ba tey ñu toppal leen rek li nga xamante ne nii moo di waa Ahlou Lamb fas yéene waxtaan lu yaatu jëmale ko ci wàllum bëre bi nga xam ne am na fi ñu gis nag ne saison bi tëj na waaye it ñu seet ki nga xamante ne nii daanaka dafa am ay vérité lu bëri li nga xamante ne nii waxoon na ko ci combat bi nga xamante ne nii moo doon daw si diggante ki nga xamante ne nii moo di Franc ak Eumeu Sène si loolu tey gannaaw làmb bi dañ koo seet sawaat ngir rek amaat waxtaan bu yaatu ak moom jëmale ci waa Ahlou Lamb moo duggee ñu bàyyi la nga nuyoo ba pare. waaw salaamaaleykum sama jigéen maa lay ziar di la jox sa wàccuwaay di la bëggee di leen nuyu yéen ñëpp sama gaay di leen ziar ci bu wér a wér di leen sant di leen gërëm si ñëw bi ngeen ñëw avant lamb ak ñëw après lamb di leen bëggee bu baax a baax. Modou Gueye tey combat bi nga xamante ne nii gis nañu mu daw démb ci diggante Franc ak Eumeu Sène ban jàngat nga ciy am. waaw lamb ji jàngat ji ma ci am bëri na. ndax avant lamb ji ñëwoon ngeen fi te bi ngeen ñëwee dama leen joxoon ay argument fooru Franc fooru Eumeu Sène ak connaissance bi nga ci am bon mais yàlla dogal na argument yi ma ci joxoon daanaka lépp nit ñi teg nañ seen bët parce que newoon naa leen favori bi Franc la jàpp naa ni moom mooy daan te suñu borom dogal na loolu ok beneen bi ci des mooy nee naa leen sens bi ci Eumeu Sène am mooy mu xeex te ci biir xeex bi benn temps la bu ndaw rek bu ko amee mën na ci am dara bu ko amul bon day perte combat bi te sens boobu amoon na ko sax mais dafa dem bi ci biir mu bàyyi fa sens bi dem wuti leneen muy xeex bi moom la waroon a continuer waru woon nekk di jàppante quoi jàppante boobu moo ko indi. gis nañu xeex bi nga xamante ne nii Eumeu Sène moom la indi. di Franc topp ko ci gis nañu ne Eumeu moom ba muy dóor Franc mu ngi doon yottu li nga xamante ne nii moo di tànkam bi loolu naka nga koy jàngatee. waaw loolu mooy li ma la wax rek parce que xeex bi moom comme moom la am te Franc bëgg ko parce que xam na ne Franc xam na ne xeex bi arrangé wu ko. te Franc lu mu yàgg-yàgg moom Eumeu Sène ci tànkam yi la jëm si moom xamoon na loolu léegi du ma jël sama tànk bi du ko ñoox damay jël sama tànk bi sànni ko ci ginnaaw ba pare jël sama loxo arñe fu mu sëggee ñëw ma assuré coup boo xamante ni day dal ci kanam gi mais boo xoolee Eumeu dóor na plus de 4 coups yoo xam ne yëpp dañu échec coups yooyu rek day wàññi doole Eumeu Sène quoi. daa mel ni loolu moo ko sonal coups yu mu doon. loolu daf ko sonal parce que coups yooyu boo xoolee ay tonnes la. ay ton la doole yu bëri moom la dóor ci air bi parce que exemple bu dee 6 coups benn dal na Franc te benn bi nga xam ne moo dal Franc moo tepp R4 Franc kon imaginez yeneen 4 yooyu bu fekkoon dafa dalaat Franc kon day kaawoo kon donc moom Eumeu Sène dafa dem ba ci biir Franc négocier jàppante bi mu ñëw ànd ak moom ci jàppante bi te buñ jàppantee waxoon naa leen bee passé Franc moo ëpp doole waaw te doole jooju moo feeñ. kon da ngaa jàpp ne kii di Franc ndiki démb ci dooleem la gën a miser. waaw si dooleem la gën a miser ak lijjanti. parce que lijjanti bi bu fekkonte ni doole rek la mënoon na ñëw xeex ak waa ji imposer doole mais dafa daw xeex bi indi bëre parce que bu bëre amee doole dina feeñ kon dafa indi doole ak négocier combat bi ba am li mu bëgg. waaw man gis naa loolu. mais boo gisee démb kii di Franc ba Eumeu Sène di dóor da nga gis ne ñu bëri ñu ngi naan Eumeu dafa. waaw bu fekkente ni tamit def na erreur bon man jàpp ma ni erreur am na parce que tamit ñi nga xam ne ñoo war a wax demal ardo n'est-ce pas du mooy arbitre yi xanaa arbitre yi ñoom newuñu fa pour xool ko deretam naaj kon arbitre yi def nañ erreur parce que ñoom ñoo waroon gis ni kii mi ngi naaj ñu arrêté combat bi léegi Eumeu Sène bu fa nekkee naan ko yow kii na dem génn dem pour ñu faj ko bu nekkoon di jéem a lijjanti loolu Franc yoxosu ko daan ko nag xam la nit ñi di waxaat moom warul wax loolu daa waroon kon ne bëre kon nit ñi kii toog di seetaan ak yow mi ne ci jeu bi di bëre li ngay gis ak kii seetaan bokkul quoi
Eumeu Sène nañ ko nangul ni moom li mu def noonu la mais bon ak li nga xam ne loolu la yàlla dogal mu waroon a daanu war a daanu mais tamit erreur def na ko. démb naka nga gisee Eumeu Sène parce que dañoo gis ne Eumeu ba muy ñëw xeex la indaale. Eumeu Sène démb xeex la indaale te indaale xeex moo ko war. indaale na tamit doole Eumeu Sène jeexalut xale yu ndaw yi ku ko ci jël da lay daan. mais ñu ngi ne day dem retraite. non man gisuma loolu Eumeu Sène booy ndaw yi nii nekk ci yoon bi nii di lappi-lappi ku ko ci jël da lay wàcce de. comme kan. non bëri na man à part ponkal yi nekk ci kaw nii booy ndaw yi ma gis nii non kenn mënu ci yëngal Eumeu Sène te li ma wax ni booy bu ko ci wedd dina ko jël waaw. Franc mi nga xam ne daan na ko démb fan ngay gis Franc jamono ji. Franc man su ma yoroon sama xaalis di tëgg combat mag Lac de Guiers combat la waaw combat Lac de Guiers Franc combat la premier plat su fekkente ni mënul ne deuxième plat mook pourquoi mook Tapha Tine troisième plat su fekkee mënul ne pourquoi mook Sa Thiès man gis naa loolu waaw. mais ñu bëri ñu ngi naan kii di Lac de Guiers daanaka moom boo ko woowee bu ñëwee du bëri day suul ndaanaan est-ce que gis nga combat boobu mu taxaw. non mën na taxaw gars yi dañuy wax loolu suulul ndaanaan. mais Lac de Guiers du bëri quand même day taxaw loolu. ñëpp xam waaw du bëre mais léegi bëre bu amee ñaar ñoo koy def kii bëre ak ku dul bëre chaque dimanche am ku bëre am ku bërewul parce que ki bërewul dañ ko daan ki nga xam ne moo bëre moom mooy daan kon chaque dimanche am ku bëre am ku bërewul man loolu gëwuma loolu Lac de Guiers fii may wax ak yow ni man su ma yoroon roi du ko joxe moom laa koy jox voilà parce que moo nekk mbër boo xam ne seul à part Franc bëre na ba fii may wax ak yow nii benn defet la am waaw léegi moom ñi mu daan lan la leen daane dafa leen a bëmax ñu daanu wala dafa bëre ak ñoom daan leen nit ñi nañ bàyyi lu ñuy wax c'est que Sénégal moo nekk benn affaire boo xam ne boo leen neexee neex nga leen soo leen neexoo leen Lac de Guiers nag du sama mbër mais dëgg nag la yàlla bëgg quoi voilà. 15 combats 15 victoires naka nga koy jàngatee Franc ñëw def fi li nga xamante ne ni daanaka kenn defagu ko ci ak lu làmb. waaw d'accord loolu lu rëy la def parce que bon fu mu toll nii boo xoolee Yékini dañ doon wax roi Yékini mais Yékini li mu def avant muy am 15 combats su ma juumul ginnaawam laal na suuf Balla Gaye noonu Eumeu Sène noonu Bombardier noonu kon ñi fi jot a yor roi bi yëpp. moom li mu defagum kenn defagu ko fi loolu moom leer na mais nag ba tey dafa des ay champion yoo xam ne dañoo nekk ci kanam waaw man gëm naa lu mu doon mais pour ma gën a gëm lu mu doon dama am ñett ñoo xamante ni fekk daanu leen man gëm-gëm bi des na quoi. est-ce que jàpp nga ne Franc taxawaayam jamono ji ñëpp di naan Franc dafa nekk ci ay guddeem est-ce que jàpp nga yow ne Franc jamono ji am na ku ko mën a daan. ñu ko mën a daan gis naa am na ñu ko mën a daan am na ñu ko mën a sonal. waaw gis naa ko man waaw parce que Franc bu bëre woon ak Sa Thiès tey mën na ci jëlee lu ko metti de. Sa Thiès waaw gis naa loolu mën na ci jëlee lu ko metti su bëree rëg-rëg ndax rëg-rëg moo ne daal ci ay armée rek la ko daanul daan na ko 9 fois du loolu la rëg-rëg wax kon ba tey nii rëg-rëg war na ko war a mën a daan. ñett ñooñu man il faut mu daan Sa Thiès il faut mu daan rëg-rëg il faut mu daan Boy Niang. doo ko nekk ndaanaan man si man waaw mu nekk ndaanaan man nangul ko kullu faddalin léegi kullu la ci man mais faddalin bi il faut mu daan ñett ñii voilà. li ma tal ma ñett ñi. mooy Sa Thiès rëg-rëg ak Boy Niang 2 waaw bu leen daanee man nangu ma dolli ko ci faddalin bi mais fii ci kullu bi laa yam. waaw boo gisee ma ne ñett ñooñu bërëñee ak bëreem dañoo juwaloo dañoo juwaloo bon ma ñëw ci rëg-rëg dafa ñeme Franc te ñoom ñaar seen bëre xeex amu fa damier moo fa am ak doole Franc ëppul doole rëg-rëg léegi ci damier la ñuy dem te buñ àggee ci damier rëg-rëg mën na fa am sens kon côté boobu li ma wax xel nangu na ko beneen bi mooy Sa Thiès si làmb ku mënul daan amul parce que dafa am lu nekk si moom loo xam ne arrangé wul mbër yëpp muy gaaw ak fuggu ak doole ak ñëw rek attaqué la patamee nañ fi jógee nga daan ko wala mu daan la kooku neexul calculer Sa Thiès moo tax mbër yu bëri
ah pour nga bëreeg moom daan ko yombut loolu tamit mën ngeen ma nangul sens boobu Boy Niang kii la ni ñu koy waxtee mbër la boo xam day sàcc da lay appel gauche nga ñëw wuyu si mu bala fa dem droit te Franc mbër bu gàtt la ñooñu ñëpp ku mu ci bëreel pour ñu suruxal ko day yomb te man Franc ba tey gisaguma ku mu daan ci ay cabaxalak ay curuxu man chaque jour dama gis benn daan rek la am bu takkee sa ndigg rek da lay plaqué jéem la wéye la nga dem daan waaw doole lay daane waaw naax léegi nag imaginel tey gis naa bu doon bëreeg Lac de Guiers mën na ci am jafe-jafe quoi parce que loolu bu ko Lac de Guiers xañee rek pour mu daan Lac de Guiers du yomb quoi waaw gis naa loolu foofu nul jegewu fa non nul du fa am bu fekkee ni forcé na comme ni mu def nii Eumeu Sène ak ay Ama Baldé non du am nul parce que bu réussir force bi mën na daan Lac de Guiers mais Lac de Guiers it mën na ko suruxal parce que Lac de Guiers mbër muy kii la quoi mbër muy défendre la comme li ngeen wax sànq mais et puis dafa mën a jël yaramam sànni ko ci ginnaaw te loolu fooram la moom tamit waaw loolu gis naa ko ci Lac de Guiers. démb Franc indi na doole waaye it est-ce que gisoo li nga xamante ne ni moo di mystique ci moom Franc. mystique non man gisuma mystique ah man nag làmb xaw ma lan la pour ma gaaw ci gis mystique yombul ci man quoi. waaw man daal mystique si la bopp. non waaw weddiwu ma mais bon ak ku nekk tamit sa gëm-gëm quoi parce que tey su ma ñëwoon ma ne la indil ma doole ak mën ak fit ak mystique ni la riimeel ma ko benn par benn man yaakaar naa mystique mooy doon 4e position nangu nga loolu yow est-ce que nangu nga loolu waxal waaw. waxal rek. non waa si man ci man. mën naa koo nangu ba tey. waaw ok waaw buñ nee mystique wax doole wax fit wax mën mystique moo nekk 4e position. parce que làmb da ngay mën am doole am fit léegi nag mystique doog a ñëw mooy maanaam xorom la quoi voilà man loolu laa jàpp néew ma nag amul quoi mais gëw ma ko man à 100% ci làmb waaw gëw ma ko quoi sincèrement. tey jii Franc bu paree ngir dem jëli ji li nga xamante ne nii moo di couronne bi boo gisee couronne bi jamono yu ki ko yor mooy ki ko ngemb Modou Lo kan la Modou Lo war a dajal couronne bi di dox ba ñëw si Franc yow chemin boobu naka nga koy jàppee tey. man de li ma gis nii bu fekkante ni yàlla dogal na loolu am Modou Lo jël Sa Thiès